أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké jaajëf yaa wone maam jaara lu wér la duy kaf Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké jaajëf yaa wone maam jaara lu wér la duy kaf Sëriñ Bassirou yéena woon nga mottali yéena la bàyyee la nga xëy ko tàmbali man yéene naa mu mel ne Tuubaa la waxoon insha allahu dina am la ca tegoon nga wuutu Cheikh Bassirou yéeneem nga tabax pas-pas ba ak yéeneem juréy ja la jox wallaahi yaa def Poroxaan muy dëkk tey buñ dëkke ay suufam boroom dana la fay séentul payug yàlla payug maam jaara it séentu ko Bamba ak sa baay yëgal xarit rang-rang bi yaa ko dindi yaa fi def tali amal fi ay foraas ndaxam mosoo tële jumaa ji yaa ko fi amal barab bi it yaa tax mu sotti yaay karim yaa reyu fit marseek école am na fi yaa taxit mu am yaa togg bam ñor te sa ñam xëyul te xam courant bi yow la it lotissement yaa ko def yaa fi dëkkal ñéppit wa daaka xad urif teenam bi yaa ko yaatalaat ba ndox mi wal nga xotti mbedd yi saxal fi ay kuréel mbayum nawet ak noor itam dang daa amal liggéey nga xam ak jaamu yow mosoo taxal mbayum ña daa tarbiya moom nga dajale amal jumaa ji Moustapha mosoo tële donga ya doon tarbiya woo ko far tabax sak sel la tax say jëf lu sellul du ko rax gaynde nga loo songu mu daanu ne fëleñ doo songu arrière yaa ko am fit te xereñ foo ma sa toj toj na te it tiga tojul toj nga mu mokk te ndaxam xatit demul yaa toj mbundoom puut yaa ko toj xëy leen jubal def leen ñu di murit yu wóor njub nga saxal daarul minan saalum ndaxam yaa ko toj yaa ko defub dëkk ba ñépp xëy fa xaj daaru naayim yaa ko amal saxal fa mbay jaamoog liggéey sax fa na am ñépp di xëy décentralisation yaa ko jëmbal aw tur la wuñ wax Moustapha yaa ko amal tawfeex ñu naa xëy ga sa jom moo ko amal ab dan na yaa ko doon mësoo may yow yëgal ku dox ci réew mi gis sa kër gis sa njaboot yoo yar yu am diine di jaamu tey xunuut wëral ma fépp nag dinaa fi wax lu bir lu weddikat mun la dañal déglul ma tër njëkkeel ma Tuubaa jàll Mbàkke wàcc tiib foofi fanaan gis fa këram lii na nga seet jaaral ma Kafrin wàcc naawel bul taxaw foofi na joos gis fa këram ñépp a ko naw ak sil ma Kawlax ak si Ndoofaan añ fa naan ndoxum teraangaam doo fa seeru ab safaan dëppal ma jaari ngeen ngenaw jàllal Gosaas daa xam ne mbër la waada raw na naari faas ak sil ma njaarim bul taxaw Bambey wéyal yandul ma Cees fanaani Puut saaxi wëral jaareel ma Mbambiloor taxaw béer fa bu waat dëgmal ndakaaru ak rawam danga ko waat ak sil ndakaaru Kolobaan njëkkee litam moo àddiyal ko Bamba dóora wut këram kon géeje waaye am nañu ñoom waay mat na bàyyi mat na xarit mat ndey te mat ñépp ni jaay penceg jumaa la xëy fa def amu fa woon dagg fa ay kër jox murit yaa am zunoon saxal fa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu dëppal te romb Cees Tiwaawan nga taxaw dundal fa bokku diine déglul la fa xew nim daa def ak bokk yi ngir diine ju wér tariqa tijaaniya xam naa ci lu bir mësula romb leen mësul cof seeni mbir da daa teral tey seeti saaxi na nga yër mbuur móor na leen aw yiw saxal fa mawlida fi kulli aamin Moustapha mooy sanada xëccaale gox ya wër ko waa jiwaalo ñëw dundal bisub mawlidi Moustapha ca kaw Abdul Aziz Dabaax Siñoor ñii ku ci ne dalaa defoo woon Moustapha duhul gone amoon fayit xarit bu wér Maodo Touré fonkoon ko ngir melom ba ak nam daa yare
kóllëre googee Cheikh Moussa ngi koy wéyal laylan nahaaran mos la dañ di ko saxal. jaaril mangaay am na fa kër doomam ne fa mu am fa ay talube kenn yëbu ko fa. nga jaar Louga waa kër Mamar Sarr di la xaar di tari ay saar ngir di teeru maay xibaar. nga dëpp jëm Ndar caar jëmooy waaj di la xaar sëñ Fallu caar fanaan si Mustaphaay saxaar. nga room mu Ndar fanaani Roos Béthio ñu bég di sant Cheikhanal Karim ku ne di yëg. nga dëpp jaar Tuubaa Kajoor taxaw tabala yey riir tàccu yaag yuuxu ca kaw. kay Moustapha Bassirou kay fi jëf lile ku weddi yaa xam ku gëmul toppal fële. bam gontu des ci mu amal daaraam jile muy daara maam jaara defar di jàllale. defal fi kër maam jaara ngir ñadi jigéen defal fi kër Cheikh Bamba am naa ci yaqiin. ku Bamba jur am na fi kër góor ak jigéen kuy rakkamit am nga fi kër gu ñépp seen. maam Mor mi mag la këram njëkk a taxaw mu door a fab rakkam ya seeni kër taxaw. daaraam ji benn la amul fii ak feneen réew meeg bitim réew a ci yem ji wax du neen. ay jaara rekk ñoo fi ne kenn raxu leen ñu jàng tey lekk kanaan kenn dóoru leen. laajul payoor kenn fayul wile defin amul feneen doo dox ba gis ko fil yaqiin. juróomi téeméer lañu saaxi ciw jigéen ñépp di ay jaara ku nekk ak saw defin. ñuy togg muy doy ñuy sarax des wa ñeneen muy añ di reer ji daara jak na aw doxi. ndaxam dañuy lett ka fóot naa sangu leen di joxe ay saabu di aaye boppi neen. am na ci ñoom ñu noppi bay jàngal ñeneen ci daara yii ci réew mi jak nañu defin. am na ci ñoom ñu noppi bay jàng leneen ngir bëgg seddi réew mi ab cër ciw dox yi. am na ci ñoom ñu noppi daara ji ne leen des leen fi tey jàngale yéen demagu leen. ñu ngi fi tey jàngale jàngal nañ ñeneen bañ xëy fi mokkal yàlla na seen maam sedd leen. mokkal lañuy def awalan xam lu yeneen door a taxaw fab seeni cër toggat yeneen. ñaw ak nga toog ceeb ak yu mel noonoog yeneen jaare yi man nañ ko ne leen kaar tegi amiin. Cheikh Moustapha Bassirou kii ñaaram amul ñaaram du am ci réew te réew ma dabewul. Cheikh Moustapha Bassirou kii ñaaram amul ñaaram du am ci réew te réew ma dabewul. néew nag kemam doo gis ko bul atte ci xol attel te yàlla rekk tax saaxi nangul. réewam da koo néewle wallahi sikkuwul laajal ka xam ko dëggi xam féete taxul may wax dama mos man lu neex te bëgg yow mi ko mosul nga mos te feex. féete taxul may wax dama xam tuut ci moom bëgg nga xam tuuti ci moom amul morom. féete taxul may wax bunu xetama xeeñ moo dàq misk dàq kaafuur na la xeeñ. féete taxul may wax borom teraanga la yàllaa ko sédd ba mu doy ku farlu la. féete taxul may wax borom karaama la karim la aslan Mustapha am ceebu la. féete taxul may wax taw mësay bandañ waamee ko gën ci mbay defal nit ku xariñ. féete taxul may wax ku mat kaaraange la kum aar nga mucc kum sampit ñu dégg la. naam kum sampit ñu dégg la. loolu dinaa ci nettali ab xissa fii ci Poroxaan ku ñuy wax sëriñ Omar Cissé moo ma nettali ne ma mbokkam sëriñ Mor Cissé dafa nekkoon ci daara yi sëriñ Moustapha Bassirou di ko tarbiyewu. doomi sëriñ Ceebu Cissé la njaaw Bambali la dëkk. bi nga xamee ne sëñ Ceebu nelaw na sëñ Mor Cissé mooy ki war a toog ab toogaayam. ba mu fa demee mel na ne géej gam fa géej ak nekkoon gi mu nekk ci sëriñ bi di liggéey mel na ne tax na ñu xeeb ko. da ko sëñ Moustapha déggee mu ñëw njaaw Bambali jaale si ñépp toog njaboot gépp toog kenn disul. mu ne ana sëñ Mor Cissé mu ne bëreet taxaw mu ne ko jógal taxaw. mu jóg taxaw mu ne ko booy boo sam xel dal man gattaxub daaw sax su ma ko sampee te bëgg mu jebbiwaat dana jebbiwaat. moo tax ma ne féete taxul may wax ku mat kaaraange la kum aar nga mucc kum sampit ñu dégg la. féete taxul may wax ku man nitam la moom tem fekk muy ku jub ndaxam amul moroom. féete taxul may wax ku yoon wi xam la lool
ci taalubeem gu wér katabtu an fudul abnaau cheikhina alxadim ñépp a gërëm Cheikh Moustapha Bassirou ngir rëyug ngëmam banaatuhu ñépp a ko yóbbaaleel ngërëm naa la ridan minhum wa minhunna naam maam jaara buy séddale ëllëg ay ñamam yëgal ne Moustaphaay tibbaate na nga xam cumwaar ga moo koy yor ku añ mooy tax nga añ kum tibbalul doo xañ yërëm naa ku ko foñ kafem nga moo koy xelli war gàmba itam Cheikh Moustaphaay xelli ko maay bóof fi wetam yéene ma bóof gi saaxi ngir maadib xajam yamuy rotal may for sarax ma ngir jëmam yéene ma bóof gi saaxi ngir maadib xajam yamuy rotal may for sarax ma ngir jëmam saa waaji ku am jiwaay bégal fexee la am ko bum la raw saaxi fëxal saa waaji kilee mat waay yëgal ku am ko fii am ko ëllëg mucc doxal saa waaji kilee doonay Bachir ëppul te yeesalul haaka ushir saa waaji doxeen wu tay ta dal xëw nan la daa dox maraxan ja du ca dal saa waaji su daan naan doo ko yëg gullux xamu ko woon lépp a ma jag saa waaji su toogaan moom du raf penku la daa jublu na am mos la tërëf du xàqtaay du kaf xamul mbóorante it du dox di geesu cay bunuk gëttam nga it lu weex la daa sol Moustapha la fab meloom xarfan bi xarfin boole fab lu di jikkoom yaa rabbi habliya bihi alla azal qaafiyahu qawlan wa fi'lan ka xisaal yónneen guddul gàttul yëral ma jëg bu yow dellu yaraat Cheikh Moustapha te wax li xew yónneen rëyul tuutul lasul xocc la def yëral ma njëñ bin tëb bindam bul bàyyi lëf gëñam ya daa weexoon yëral gëñam yi moom nem mas nga koo gis Moustapha amul moroom Ablaay dangaa sob xuus ci géej wóorul yëgal labak yeneen ci géej la am moytul yamal Ablaay dangaa sob Moustaphaay mbiram du jeex naan guddi dolli mar la am ndoxam du teex Ablaay dangaa sob Moustaphaay mbiram du jeex naan guddi dolli mar la am ndoxam du teex yàlla na buur fayal nu Moustapha al Karim bi jaahi jaddihi al azimi al xadim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir jëmm ju neex a présenté ci réew mi ak sax nag ci bitim réew ngir meloom ak taxawaayam ak jikkoom ju mucc akuk njàmbaaram akuk nosoom organisation bëggam l'islam gëmam sëñ Touba homme d'état boo xam ne mel na ne sax ñiy gérer état bari na ci loo xam ne ci moom lañu ko jàngee homme d'état un vrai patriote xam lan mooy patriotisme ndeysaan bi may jógee Makka ci avion bi dama yor benn téere di ko yër yor photoom ki ma dendal nag xam naa dafa voyagé woon mi ngi sol benn costume mu dekk-jekki jeté coup d'œil sama livre bi monsieur pardon ku tubaabe c'est qui lui elle ne c'est pas Serigne Moustapha Bassirou ma ne ko c'est bien lui en chair et en os mu ne ma non c'est la synthèse personnifiée du mouridisme c'est la synthèse personnifiée du mouridisme kooku moom daanaka ni melale Serigne Moustapha dafa mel na lu ko yàlla yenke walla mu wax ko yàlla na nu ko yàlla fayal bi jaahi xaadimi rasuli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu